également lu am solo ndax sénégalais yi aussi yàgg nañu jooy wala ñenn ci ñi nga xamante ni moo xam ay village jeunes ak fu ñu mën di nekk gabu li nga xamante ni moom mooy enseignants yi amoon ay jafe-jafe ndax daaw ci ouverture li nga xamante ni moom mooy école bi moo gënoon a métti ci yenn école yi nga xam ne gabu 3000 et quelque wala mu ëpp ko wala boo xoolee boo boolee li nga xamante ni moom mooy école yi nekk Sénégal gab bu tàkk woon la ci ñoo xamante ni ci li mu enseignant la ñu bëggoon ñu am ko mais amuloon peut-être benn suivi ndax booba taluñu ko woon booba ñu ngi taloon li nga xamante ni moom mooy ay campagne booba ñu ngi taloon li nga xam moom mooy ay élection nees def ba am 3e mandat nees def également ba ñoom ñu mën fi daal di toogaat li nga xam ni moom lañ doon continuer di ko def sénégalais yi di gën a sonn ñu koy def kon bu fekkee dañu ñëw teg benn politique boo xam ni dina permettre ñi am ay jafe-jafe ci lu soxal enseignant ak yooyu noonu mën ko matal donte lim bi nga xamante ni waxoon nañu ni moom la ñu manqué ci ab gab peut-être mën na ko bañ a matal mais quand même effort yi nga xamante def nañ ko dina ci nekk loo xamante lu am solo lay doon kon jàpp naa ni buñ ko continuer nii ni ñu ko defee ñu gën ko continuer waat aussi fexewaat ba yeneen établissement yi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe jàngalekat ñu am ko waaye fexe ba bu fekkee dafa des ay dëkk yoo xam ne am na abri provisoire ñu am ci taxawaay boo xam ni dañ ko ci am ba ñooñu bu nawet jotatee du ñu am benn jafe-jafe boo xam te dañ koy daal di jàngale élèves yi daañu mën a jàng ci ak dal daañu mën a jàng ci tey ak enseignant bi nga xamante ne moom lañ leen defar ndax bari na ñoo xamante ni peut-être ay jàngalekat la ñu am nañu formation boo xam ne def nañ ko ba noppi li ñu doon xaar bokkoon na ci ñu mën leen a insérer ñu mën a commencer li nga xamante ni moom mooy seen ay activités ngir mën a jàngale kon yaakaar naa wokkatu la boo xamante ni bu dajee ak gestu lay doon ci ki nga xam ni dafa daal di def formation pour bëgg ko ku mu jàngal pour bëgg aussi ñu daal di koy jël ñu def ko mais ñu gën a fexe ba gën ko daal di yaatal ba ñëpp ñi nga xamante ni dañu am jafe-jafe boobu ñu mën a dugg ci li nga xamante ni moom mooy ci enseignement jàng ci normal jàng ci yoon mooy village yi nga xamante ni bari na ci ñu am jafe-jafe jàngalekat ñu mën ci daal di jotee sans que mu bañ a yamu ak li nga xamante ni moo fi doon jaar à chaque fois tout le temps ay promesses yoo xamante ni ñi fi nekkoon doon nañ ko def kon bu fekkee ministre bi nga xamante moom mooy Moustapha Guirassy moo ko daal di wax mënees na am kon benn yaakaar boo xam ni kat gëm nañ ni dina ko daal di def ci li nga xamante ni daal dina koy wax mais la ci des ci gab bi nga xamante ni day bari na mu gën ko daal di yokk ginnaaw 2000 yi mu am ñeneen ñoo xam ni amaana nu ñu xoolaatee ba ñi am jafe-jafe ñu mën a daal di duggaat ci li nga xam moom moo ci enseignant bi. voilà mu nekk jàngat bu am solo El Hadj Mansour ban jàngat ngay def ci xelmanteef bi nga xam ne kii di ministre de l' éducation nationale di Moustapha Guirassy am na ko muy recruter li nga xam ne moo di 2000 enseignants pour mën a daal di koy sànni kii ni village yi nga xam ne ñoom dañoo am li nga xam ne déficit ci wàllum njàng ak njàngale. Aminata loolu effort la mun nañ ko saluer mais des na lu bëree bëri. xëy na daanu dajul suuf te lépp mënut a sotti ci benn at mais actuellement nii ñuy wax ak yow Sénégal mu ngi ci déficit 4527 enseignants la ñu soxla 4527 enseignants la ñu soxla te loolu boo ko seetee bu ñu recruter 2000 donc dafay des daanaka xaaj bi sax jëluñu ko par rapport ak li Sénégal soxla parce que ñu soxla 4527 ñu jël 2000 c'est quelque chose quand même. parce que ñi fi nekkoon xëy na bu ñu ko defoon mun nañu bañ a am gab bii ñu am tey mais bu ñu jëlee 2000 xëy na ci année scolaire 2024 2025 bu ñu ko defaatee 2025 2026 xëy na dina am lu mën a changer mais njàng bi de façon globale ci xayma bi nga xamante ni bi def nañu ko li ci manqué dafa bëri bu fekkee bëgg nañu am enseignement de qualité. bu fekkee bëgg nañu am enseignement bu méngoo ak jamono bu fekkee bëgg nañu satisfaire ñi nga xamante ni bii ñooy élèves yi wala ñu am ay résultats yu baax. parce que boo sukkandikoo ci comme ni ko premier ministre waxee ak normes yi nga xam ne moom la CEDEAO saxale pour ñu jànge ko xale bi nekk ko ci ay conditions yu baax bon c'est vrai que Sénégal ci gouvernement bii fi nekk nii mu ngi def effort mais daf fi fekk école boo xam ni dafa fënax daf fi fekk système éducatif boo xam ni dafa lompoñ tey boo seetee ci wàllu infrastructure Sénégal am na lu toll ci 7145 abris provisoires waaw 7145 abris provisoires tey boo seetee kon bari na ay jàngalekat yoo xam ni ci ay sàqet ak ay mbaar la ñuy jàngale donc mu nekk lu doy waar boo seetee itam ci wàllu mboolem Sénégal gépp li ñu soxla ci ay salle de classe toll na ci 48 695
48 695 tandis que 6 320 rek la ñu jàpp ni ci classe yi nga xam ni ñu ngi fii dañu nekk ci ay mauvaises conditions maanaam ay état yu bon maanaam classe yi nga xamante ni bii xale yaa ngi fay jàng ñu koy fréquenté te classe yi baaxul méngoowul ak fu nit war a jàngee respecté wul benn norme bu nit war a jàngee toll na actuellement ci 6 320 kon xam nga kon bari na ay salle de classe yoo xam ne pratiquement bu ñu respecté normes yi nga xam ne moom la ñu war a jàng fii ci Sénégal bari na yoo xamante ne respecté wuñu ko boo seetee itam ci établissement yi nga xam ni dafa am ay équipement yu koy accompagner pour mu war a dox comme ni mu jaadoo établissement yi nga xam ne dañuy ñàkk ay équipement xayma nañu leen ci 5862 établissements yoo xam pratiquement amul benn jumtukaay boo xam ni moom moo koy gunge am nañu 2256 écoles yu amul collecteur yoo xam ne amul mur bu ko wër am nañu 7033 écoles yoo xam ne amul point d'eau maanaam élèves bu ñu soxlaa ndox wala ay toilettes duñu ko am amuñu itam électricité te it nag des na maanaam am na 2409 écoles yoo xamante ni bi pour élèves bi dem fa dafa nga am piste bu war a jaar maanaam yoon élèves yi ci ay ñal la ñuy jaar ay gannus maanaam dañuy jóge ci dëkk dëkk te du am latrik du am dara ay difficulté la élèves yi di jànkuwanteel bu ñu seetee nag ci wàllu li nga xamante ni bi soxla nañu ko ci li ñuy wax cantine maanaam école bi dafa am fukki salle de classe salle bu nekk war naa am ñeent fukki élèves dafa am fukki classe bu nekk war naa am ñeent fukki élèves bu ñu seetee ci fukki salle de classe yooyu ak classe bu nekk war na jël ñeent fukki élèves ak heure yi ñu war a jàng am na déficit bu toll ci 14 330 maanaam salle de classe bu nekk la fay nekk dafay ëpp la fay war a nekk donc loolu dafa tënk ci respecté wuñu norme boobu te bu dee ci jamonoy nawet bi ñu dëgmal bu fekkee amul changement fii ak mois de juin le plus rapidement possible dina am 440 établissements yoo xam ni nawet bi dina leen impacté boole ci itam bu fekkee ci table banc bu fi élèves yi di jànge soxla nañu 207 000 table banc yoo xam ni nemmeeku nañu ni manqué na donc xam nga loolu boo seetee bari na ay jafe-jafe yoo xamante ni bii moom la xale yi di jànkuwanteel te loolu boo seetee li ma wax lépp ci ay jafe-jafe tey mu ngi impacté 409 789 élèves yu nekk diggante préscolaire ak élémentaire sans compter ñi nga xam ni war nañu leen recevoir ak année prochaine mu nekk ñu bees ñoo xam ne ñuy dugg si ci préscolaire bi am ñuy génne préscolaire dugg élémentaire kon nga xam ni dese nañu lu bëri ci wàllu xayma loo xam ne war nañu ko defaat pour njàng mi loolu nag boo ko déggee doo ko comptabiliser ci résultat gouvernement bu Ousmane Sonko da nga koy comptabiliser ci résultat gouvernement bu Macky Sall ak Amadou Ba parce que ñoom ñoo fi nekkoon yor lépp gis jafe-jafe yooyu mais ñi wuñu woon sax def xayma gis nga même gouvernement boo xam ne dafay oser def recensement def ay xayma teg ko ci kanamu askan wi ni leen lii ak lii la ñu ñàkk sax amuñu woon gouvernement boo xam ni ñime woon na osé woon na doon ko def dañu doon daw deuxième parce que dañu eggoon ci déficit ci jàngalekat ci classe ci table banc ci ni ñuy ñàkk respecté nombre élèves yi fréquenté école yi dañu eggoon ci benn lim boo xam ni dañu doon mel ni ku ragal becc rapport boobu ci kanamu askan parce que xam nañu ni dafa sooxe benn sooxe boo xam ni ñoom ñi mu ñu woon wax askan wi tey fii la ñuy indi école sénégalaise alors loolu moom mooy réalité bi tey foog ñu nangu ni ñi fi nekkoon dañuy yàq njàng mi yaxeet gàllu góoseel ko sooxeel ko parce que ba fàttali lii ma lay wax nii dafa concerner rek enseignement public bul fàtte ni ministre de l'éducation nationale nekkul ni école publique doo nga la concerné mais tout ce qui est éducation école privée yépp ci la ñu bokk mais ci xayma yi dafay concerner école publique parce que école publique bi ci la ñu mën a sukkandiku parce que privé yi commercial da ngay nekk ci ay conditions yu baax da ngay proposer produit bu baax da ngay proposer enseignement de qualité ak ay jàngalekat yu baax pour kenn ku nekk am confiance indi fa doomam donc duñ ko comptabiliser ci
classe wala école wala établissement yi am ay jafe-jafe mais li ma wax ni lépp dafa concerner public bi kon nga xam ni gouvernement bi am na sas wu mag wu nekk ci kanamam woo xam ne mënu ko lijjanti benn at mënu ko lijjanti ñaari at ay at la koy lijjanti parce que dafa fekk benn réew boo xam ne dafa fënax mais bu fekkee def nañu njàmbaarte ñu soxla plus de 4000 enseignants ñu indi 2000 déjà ci année bi itam foog ñu leeral ci gan anam la ñuy jëlee enseignants yi aussi comme ni ñu leeralee xayma bii nii osé taxaw ci kanam askan wax leen ni leen lii lañ fi fekk nañu osé itam wax jàngalekat yooyu ñuy recruter nan la ñu leen di recruter parce que bu fàtte ni Macky Sall bàyyi na fa xeetu jàngalekat bu nekk volontariat am na fi vacataire am na fi saisonnier am na fi nangam bi am na fi xam nga di jàngale ba am plus de 40 ans ou presque 50 ans ñu soog laa jël dugal la fonction publique pratiquement fukki at doo ngay liggéey alors que yow sa carrière jàngale nga ñeent fukki at wala jàngale nga fanweeri at ak nangam alors que yow fi ngay yëg dëgg ni jàngalekat nga pour war a am salaire booy jàngalee xam ne yow mii vraiment instituteur nga daanaka màgget nga da ngay dugg rek daal di retraité yooyu yëpp ay xeetu politique libérale yu bon la yoo xam dañ ko bàyyi ak waa Sénégal ñi fi nekk sas wu diis la ñu am sas wu metti la ñu am bu ñu geestu yenn détails yi parce que képp kuy détail dafa fekk na ngaa gëmm sa bët ci li ñu fi fekk mais am réew mu fënax mu mboolem secteur yi dafa yàqu te kat li ci gën a bizarre gën ci doy waar mooy képp kuy mbokk Macky Sall wala nga amoon tout ci nguuram tey ubbi nga école privée à côté ñoom ñëpp am ay école privée di ci business lompoñal éducation publique bi ba noppi enseignement public bi ba noppi bëgg a dooleel enseignement privé bi pour di ci amus tuuti commerce ci biir sénégalais yi école privée yi ëpp valeur fop tey jàngi école publique gàcce la bu njëkk jàngoon école privée moo nekkoon gàcce parce que école privée yi dañu fi nekkoon doon sauver ñi nga xam dañu échec gàtt pour ñu bañ leen a sànni ñu mu nekk genre réinsertion ñu aider leen génne leen ci goutte googu mais tey pratiquement école publique boo fay jàngee dañu jàpp nit ñi seen baay yi mënul ñoo fay jàngee puis nag mooy beneen politique bu ñu commencé vulgariser Sénégal te gars yi bàyyiwuñ ci xel maintenant genn wàllu élèves yi ci Sénégal mois de septembre la ñuy dem école parce que nee nañu loolu moo méngoo ak programme bu France maintenant école française yi ak ñi ni dañuy représenter école française yi di commencer di impliquer ñu ni programme français la ñuy jàngalee fii Sénégal heureusement président de la République président Bassirou Diomaye Faye mu ngi introduire anglais ci école yi introduire en même temps njàngale mag ñi fi nekk nii année prochaine képp ku sa doon dugg école dana jàng kun kaatima lil durril bo sa tanal xasdi wa taamul jiili yaa mutaallim laa taksi wa shaqwa fakun mutajallidan xatta tazunna naas annaka mun a amun téere Sëñ Tuubaa boobu inséré nañu ko ci éducation nationale donc kilifa yi fi nekk nii tey am nañu vision am nañu xalaat bu am solo boo xam ne yu bëri daañu ko soppi ci wàllu enseignement bi génne ci complexe génne ci ay jumtukaay yu doyul Serigne Mbaye Thiam maa ngi fàttaliku ma il y a de cela 4 ans bu ma juumul ñu invité woon ko ci QG quartier général bu Pape Cheikh Diallo ci weeru koor gi ab tablette la tablette bu toll nii di recenser nombre abris provisoires yi nekk ci Sénégal elle était le ministre de l'éducation nationale ci jamono jooju mais année bi topp defuñu benn bilan parce que at mu nekk nguur dafa def bilan ni daaw amoon nañu temps ci ay abris provisoires ren wàññeeku na mais dafa yokkuwaat parce que li tax mu yokkuwaat mooy dañu naan dëkk bii kat wala tund wi école bi nekk amaat nañu fa lu toll ci juróom benn fukki xale yu war a dugg école amaat nañu fa téeméeri xale yu war a dugg école inspection bi accepté na leen maintenant ñaari classe fa nekkoon jàngalekat ba fa jëkk léegi moom la ñuy def ab directeur maintenant dañu koy yokk mu nekk ñetti salle de classe xale yi fokk ñu jàng du ñu nekk ci naaj wi waa dëkk ya dajaloo defal leen ay mbaar boobu noonu yokkuwaat na ci te nguur gi sax du ko comptabiliser waale pour wax la nguuru Macky Sall ak Abdoulaye Wade ni ñu yàqee enseignement ci Sénégal caaxaan du ko jubbantiwaat na mais comme ñu ngi commencé di recruter jàngalekat yi war leen a utal identification bu leer ñu xam ban façon jàngalekat la ñuy doon et ubbi ay négociations en même temps waxtaan ak jàngalekat yi defe naa ni loolu dina gën a mën a sauver école publique bi. macha allah mu nekk jàngat bu am solo am Khalifa dañuy daal di dem ci li nga xam ne rek mooy que ni li nga xam ne